asalaamaaleykum yéen a ngi ak Saloum seen émission Femme Moufi ak seen émission Femme Star comme ni ñu leen koy diggee saa su ne dinañu ñëw ak yéen ci ay recettes yu am solo ci koor gi bu ko defee nag ñu ànd ci suñu star du jour boo xamante ni bii moom mooy ñëw àndandoo ak ñun toggandoo ak ñun génne ay feemam ñu waxtaanee ko kaf fooree dans la bonne humeur bu ko defee ñu daal di toog yekkal leen ko présenté leen ko tey nag. sama invité du jour du yomb mère bu am feeling mère bu am cas mère bu am dégg laa leen indil tey kooku nag du kenn ku dul bàjjen national bàjjen international bu ko defee nag ñu daal di bàyyi suñu bàjjen mu daal di dugg si. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Femme fii ak Femme fale. maa la ko wax de. Sala nam naa la. billaay bàjjen maa la raw. ci loo ne. maa ngi nii mbaa yaa ngi ci jàmm. waa ni nga def nii. Macha allah tubarkalla. tuddee naa la ko. waa lii lan la nii. gis nga ko tey jii bisaab cocktail la ñuy defar. ak a ngéwéle. lépp nga ci biir dox daje tubarkalla. dox daje lay doon lépp ay nekk ci biir ndax damaa xam ne xam nga buy invité ko am maanaam. doo ko def mu simple. man damaa woo damay rew yëngal ko ba caag ma góox ko. déedéet dañ koy nuyu ba heure ndogu jot ñu naan ko lu amul fenn. waa asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen jox seen wàcc waaye tubarkalla macha allah tey ku bëgg a dégg gis ku ne. di nga déglu. damaa bëgg ñëpp ni jàkk xool bàjjen international. te daal defal jus boo xam ne ku ko naan xool da koy fëx. maa la ko wax maa la ko du yomb bu naree yomb nañ de maman yombe toog fa. dañ koy bàyyi kon dañ koy bàyyi saala. kon bàjjen ma présenté la suñu ay ingrédients. acca ñëwal. am nañu bisaab bu weex. waaw. xam nga ni bisaab bu weex ñoo ko moom. dañ ciy def tuuti naanaa. def nañ naanaa menthe ak ordinaire. mënta ñàkk daal di def fii ay xollitu ananas la. dañ koy dugalaale ci bisaab bi mu jox ko guub waaye du tere chair bi mu ngi nii. dañ koy mixé daal di ciy def orange. daal di am nañ fii suñu ceinture tropicale comme que cocktail la. ñu def tropical. tey neex. daal di am fleur d'orange. daal di am fii vanille. daal di am fii sucre vanille moom cosaan la. yàgg ak ñun. bu ko defee nag bàjjen am nañu suukar amul ñàkk. mbaa xam nga saale yi fi lim yëpp ay fàcc. yëpp a baax. li ko dara ci bisaab bu weex bi. jëm ci naanaa menthe. ak ordinaire. du moom nga boole. maa la ko wax. xoolitu ananas yi. te ananas yi fii. orange baa ngi nii. ak li muy àndal médecin gi muy àndal. xamal naa leen teel a ñëpp di wér. maa la ko wax suukar saa nga nii. te pourtant terewul de. dañoo teg suñu pomme nii muy bax. waaye pomme ni ngay baxal pour lan la. dañ koy baxal ba mu ñëw daal di koy def ci suñu jus de cocktail. ok loolu dina war a neex nag saa. du naqari day neex force. ba xam ne Sénégal ñi ko seetaan ñëpp mi ngi leen di xëy. maa la ko wax yow comme ji mi ngi lay dugg. waaye man ba ma dikkee laa xala nga naan la man comme di dugg ma ba ma xala ba ma naan li ñuy baxal lan la. sa aceke man de dama neexoon. su ma solee gaan yi. tubaarkalla sama xel di dem ci sama waa ji docteur Dieye. ndeysaan. sama xarit bu baax bi. ndeysaan sa xarit la. yii jéem a samba ngir kooku sama waay la. ku nekk fii Thiès. ñu ngi France. France la nekk. waaw. ndeysaan. kooku. dafa baax. Sénégal ñëpp xam nañ ko. man médecin laa waroon a doon. médecin nga waroon a doon bàjjen. gis nga jot loxo yee ñàkk sama loxo yee ñàkk. waaw baax na nii. waaw baax na waaw. benn gant bi rek baax doy na. bu ko defee gis nga ko suñ ndox teg nañ ko. gis nga ko nii. tàng na soxlawuñu mu bax. waaw benn bax bi. donc lu ñuy def rek mooy ñëw comme que ndox bi tàng na. waaw dañuy fay gaz bi. fayal. comme que dañuy infuser. bu ko defee man maa lay tëyee lii. waaw. yow nga daal di def si cin bi. bisimilah. baal ma tee. yow tamit nag. man damay gérer de. bisimilah rahmaani rahiim. doo xale yi du déedéet. ñaw. man nuroo maa xale yi nga xam ne dañ leen di teel. Sala mbaa xam ne man togg rek laay def. ma bàjjen ki nga may jox ay cours nag. doomu géwél laa. ma la ceeb cours aussi bu dog laa bëgg nga jox. bu ma la ceeb léegi xam de. loolu kañ lay doon bàjjen. heure boo bëggee. jeex na. incha bu allah paree jàpp dat. léegi man lii laa bëgg njëkk a jiital ci biir. defal lu loolu lay yaa def xam temps bi. nga ananas bi. ananas koy tëmbal nii. li ñuy wax suñu mbokk internet yi. te da ngeen koy raxas ba mu set wecc. désinfecté ko. soo ko mën a daggate pour mu mën a ñëw ci jus bi. ñam dañ koy raxas ba mu set. ba mu set. infusé ko. waaw infusé ko. tey ngeen gis loolu ba sa gis. ma ni ko absolument. ma indi la nga xam moom ci dugalee rek. ma bësal la. léegi ma gis sama naana. daal di teg ci kaw.
man Saala bëgguma nga defal ma dara ndax damay bañ ñu naan bàjjen. jiwu ko. jiwu ko. fekk yaa ko ju ñoom ñi buñ nee la jàpp gis tey ji ngay toggee moom a gën a neex xam ni yaa ko ju. indi teel ma palaat bi. andi comme ni ngay foofu. gis nga ni la koy def xoolal mu koy dugg ndànk. sa aceke non tey laa fi toj. man de dama neexoo su ko bëggee man demal ci salam ay ca bàjjen gis nga ko mi ngi noonu. waaw bàyyi nañu suñu bisaab muy infusé suñu pomme ñor na dañuy ñëw ne mixé suñu ingrédients yëpp daal di assemblé. acca doxal ñu dem. gis nga ko léegi fii mën nga fi def orange bi. bisimilah. xam nga ñun. dafa am yoo xamante ni dañ ko war di lekk di ko naan. te vitamine dafa baax ci doomu aadama. yaram dafa am vitamine. maa la ko wax de. ndax yaram boo xamante ni boo jógee gën a dànk rek ak ay kew rek yéey. déedéet loolu baax. orange yi dafa baax ci yaram. ay orange fruit. surtout maa nga woor ba ngoon. jël sa fruit bu ci ne nga jël ci. day am vitamine. sa yaram bi day naay. maa la ko wax de. waaye topp ci yeneen yii rek. du sotti. déedéet man da bëgguma loolu man damaa bëgg fruit bi man. dafa baax ci yaram. dafa baax ci yaram. léegi fi mu nekk nii. bii man maa la koy dem mixer fee. yaa ma koy defaral. fee rek laa la koy. xam nga bëgguma ñu laal ñu naan bàjjen dañ ko war dañoo laal ay kii. bàjjen dama koy mixer donc léegi yow defal fii sa ananas ñëw ñu mixer ananas bi bu ma la ko ubbi léegi. ubbil ma fii waaw. voilà dama laa bëgg jàppale voilà ananas ba nga cay def. man jàppale bi laay bañ ndax am na sama noonu yoo xam ñu ngi taxaw ci. ñu ngi taxaw di xaar pour nga essuyer ko waaye doo ko essuyer de yow rek ci meer. damaa mën a togg de. maa la ko wax. waaw baax na ñun moom bu ñu taalal sama yaram dafa tàng. bàyyi. bu ma moromu xale yi. yéen kay ma ngoog. jënd yooyu waaw. indi ma lu ma fompe fii ak lu ma fompe waaw. la civilisation man de bën a doolom. waaw indi ma fompe fii. xam nga booy togg. dafa war a laaj mu propre. dëgg la. li ngay def dafa am solo. waaw nit ñi ñëpp yemuñu. te biir tamit sax nag. biir kaso la da nga koy xam. li ciy dugg da nga koy xam. ay jamono toj léegi damay jël. sa orange. sama orange sotti ko fii. sotti fii. segg. koor gee ma jàpp amul doole. ma ubbil la dangaa sonn. koor gee ma jàpp. ay ca. bisimilah. sotti naa. sotti naa sama pomme. sa orange ba pare. sama orange waaw. léegi ma jox la sa ananas. sama ananas waaw. bisimilah. ma Sénégal léegi kenn sonnatul. déedéet mixeur yi. waaw. limbal njaboot. bisimilah. ma Sénégal dañu defee ne wax rek laa mën. déedéet. ak wayaan. loolu déedéet loolu mënoo loolu kese. ma sotti la sa pomme. waaw sotti ma pomme bi foofu waaw. yéen da ngaa war a mën lépp. c'est important bàjjen. mën togg fuñ la ko nee nii rek boo nee bëreet rek. nga xam nooy aw nga war a xam nooy jaar. te xale yi dañ leen war di jàngal togg nag. waaw. xale yi dañu war a mën a togg. bàjjen mixeel naa la pomme bi ba pare. waaw ma sotti la. sotti.
mais bàjjen le temps nga yëngal loolu ak ma lay sottil pomme bi waaw mënoon naa poser question. acca bu lay neex ndax man di yàqaluma sama dara bàjjen waaw léeg-léeg damay yem ci TikTok bi gis muy am ay message yoo xamante ni bi souvent dafay désagréable parce que certainement xëy na ñi nga xamante ni bi ñooy def message yu commentaire yu désagréable yooyu dañu xàmmeewul personne ak personnage léegi yow boo liiree commentaire ci sa page loolu ñun ñëpp xam nañ ko même ñun ñu nekk ci TikTok bi di togg léeg-léeg nga yem ci message bu metti bu désagréable yow boo yemee ci message bu désagréable boobu nan nga koy jàppee xam nga man dama nit koo xamante ni li ma dund bariwul man damaa ne ci àdduna suñu borom wàcc ma ci àdduna pour may bégal doomi aadama yi nit ñi ne buñ nekk seen ginnaaw clavier la xaw ma di wax lu leen neex wala ñu naan bàjjan nii wala bàjjan nii man loolu dara safuma ci damaa réccu sax li ma dëggee woon fan yee di wax ndax man kenn xamee ma ay wax kenn xameewu la ko man jëf laa gën a mën a wax xam naa ni bàjjan de bu nekkee bandi sëy jëkkëram 32 ans macha allah xam nga ni kooku man weesu naa yooyu wax dëgg neex yàlla wat bi may wattu nii parce que yàgg ci man ndeysaan defe naa ne suñu kër boo fa duggee macha allah ñëpp a wat ñëpp la ñoo wat ndax ragal léegi muñ jàpp kon seen waa kër yëpp ay kumbataal lañ ñoom ñëpp ay kumbataal la ay kumbataal yi bari nañ ci réew mi de man mi sax est-ce que duma kumbataal xam nga àdduna dañoo nekk ci àdduna boo xamante ne li gaaw si nit te du noonu du noonu de déedéet nit boo ko xamul surtout ci apparence kese boo ko xamul rek xamoo ko dëgg la man ñemeew maa def lu bon ñemeew maa wax lu bon ñemeew maa teg sama tànk fu bon dëgg la ndax lu mu dee am na foo xamante dama faa bokk damaa bokk ci askan wu rëy askanu jëre ku ko xam am na ku bon dëkku fa déedéet ku bon fa nekk déedéet ñun xamul lu ñu xam nangu liggéey ndax tubaarkaala ñun suñu yaay liggéey rek lañu xamal dëgg la liggéey rek lañu xamal tey jii su ma doon nit ku bon duma toog sama kër di watu wala may tent samay doom toog sama jëkkër toog dëgg la ndax xam nañu loolu sama lug la daal man ba may watu defe naa ba palaata dee xew booba xale yi ñemeewu ñoo watu ñoom karan waaw ñoom karan boobu xale yi ñemeewu ñoo watu déedéet ci laa ko tàmmee ba léegi nag ma ne segam man teguma greffage man meesuuma naa wat sama bopp rek bàyyi ko noonu rek di féexal sama bopp daal teg sama musóor féexal sama bopp man daal understand laay dund man noonu nga ko defee nag noonu la parce que tamit l'apparence est souvent trompeuse day baax nag sax léeg-léeg nga expliquer ko comme ça suñu mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni bi ñoo ñuy seetaan xam ni que ni l'apparence est trompeuse et que nit kenn du ko juger à travers écran kese il faut nga xam ko pour xam nit ki mooy kan et ñu lay jaajëfal ci occasion bi nga ñu jox non doguma la mais bopp bi dama bëgg ñu koy bàyyi parce que Serigne Babou ñu bàyyi sa bopp bàyyi bopp bi dañ koy bàyyi daal bàyyi koo tudd lépp loo xamante ne jullit da koy dama koy def lépp lu ma war dama koy def dëgg la bu dee asaka dama koy jox bu dee weeru koor damay joxe sukkur koor bu dee julli damay julli lépp loo xamante ne dama koy def dama nekk taalibe yi am sama jàmm am sama salaam de moom ma dikkuma xaritaw ma àndoo ma kenn dëgg la dugguma ci kaa dugguma ci problème dëgg la kooku buñ ko gisee muy def ay ambiance di ko bàyyi xam ne lii la bëgg di kaf man di loolu foo laa di bëgg ree man kaf laa xam bégal nit ñi man nay neex dama lay expliquer benn cas benn mère dafa feebar parce que Serigne Babacar doomu dafa gaañu muy caatam ndeysaan caat mi dafa saxoon ci moom ndeysaan yal na yàlla yërëm ko mère bi toog na 6 mois waxul ndeysaan muy seetaan polygame jékki-jékki rek yuuxu bàjjan ndeysaan wala doom yi di ma wër ba am sama numéro téléphone woo ma expliqué ko man dama dagg paas dem ba këram dem seeti ko seetal loolu xam nga loolu sant yàlla la wallaay sant yàlla la léegi gis ngay def di kaf di ree ñu jëlat dëkkal la foo xamante ni dëkkoo fa yow dëkkoo fa man a damaa jël sama méthode boo xam ne lu ma neex laay def noppaliku lu ma sentir laay def dund sa happiness paradise bu ko defee ma daal lay indi sa bisaab waaw sottil la ko yéen te dootu leen ko defati déedéet xale yi dootuñu ko defati man naa leen jus bi bu paree Wally Seck laa ci njëkk a yàkkal ndeysaan moom laa ciy tibbal de moom ngay njëkk a tibbal moom laay tibbal xam nga tuuti ma laaj la sax yow ban relation nga am ak Wally kaay sotti ba pare kooku nañ sotti nga may ma ci tuuti bàjjen tàng na nag sa loxo garaawul ay jigéen la Wally xaama def tuuti suukar waaw buñ ko seggalee suñu bisaab suukar su bari si baaxul buñ ko éviter tuuti ndax nit ñi ko feebar te bëgguñoo def suukar su bari soo xamante ni boo ko naanee mu liddeeku
dañ koo doose ndax lépp presque lépp am na suukar. voilà da ngay def lu yem bu ko defee ku yor mag tamit bu la neexee mën nga ko defal sucre diabétique am nga jeex na tàkk. bu ko defee lii suñ cuic la indi ñëw amal naa leen. amul lu ñuy nit ñi wax. bàjjen la mu ji tey waaye. maa la ko wax loolu dafa leer te ñu xam ni xaaral borom kànjee mën a maafe. maa la ko wax de indi fleur d'orange cim. saala. saala li muy xeeñ neex na. neex na bàjjen neex na sucre vanille ba. maa la ko wax macha allah. nga laal tuuti vanille defal ma tuuti vanille rek. tuuti rek da koy doose. ñëw saala man moo moroom xale yi. déedéet doo moroom benn xale doo moroom man rek. yaa ngi ko yëngal sa suukar sey mi ngi seey. suukar si defe naa seey ne sax. sey na dajatoo ko ci taat dajatuma suukar nag moom wax bu ko defee jus balaa neex sax suukar. ba pare daal di sedd guy ma di la tëmbalal ay glace saala bàyyi li nga def sama yaram bi sax ngi daw. waaye sama yaram baa ngi daw waaye. ma di la tëmbalal ay glace bàjjen. la ilaha illallah. Maria Sine Meysse bii glace njëkk a xeelil. waaw bàjjen loolu doo ci ñamal waaye laa ci xeelil. doo ñu ñamal sa digganteeg waa waa lii lii la laa. doom jooju. waaw doom sama xarit sa doom sa xarit. ki ma mën a teral tubaarkaale ki nga xam di ko sëñ Cheikh Mbacke la yor daa boole jëfal pat. ndeysaan loolu dara wax. ndeysaan oto ba ma gaare moom tamit. mu neex a bëgg nag oto neex a bëgg dafa baax. dafa am yar am yërmande ñoom na xamal naa seen famille macha allah ñëpp am yar. macha allah yërmande. macha allah yal na yàlla sàmm ko amiin di ñaanal yaayam ji fa mu ne. yàlla xare ko di aljana ñaanal fi papaam daws di ndeysaan ñaanal sëram bi muumi. muumi yàlla fa dégg ci barke na bi. amiin yaa rabbi bàjjen wallaahi azim. amiin yaa rabbi aywa li ngay def nii nag man li ngay def xoolal glace bi dina ko. mënut a ñàkk jus moom boo bëggee mu neex waaw lii mënut a ñàkk faaw waa mu léegi seet. lii ku koy ñam. moo ma jaaxal bàjjen mi ngi noonu sa jus pare na bàjjen la nga jus bi sab cocktail lan la neex la def. set na. sell na. am na goût. tubaarkàlla macha allah. ferñeent yëpp a ngi ci biir. maa la ko wax neex na daal. neex na moom man ñamaguma ko waaye niru na ma neex nga daal di koy servir ci say verre yu civilisé def samay daa def yow fi tubaab def ci ay waay ba ñu warul toon dañ koy yaa may tooñ dag mi ngi noonu bàjjen li nga indi loon tey sénégalais yi ñu kontaanoon lool ci recevoir la waaye xanaa bala ngay tàggu suñu mbokk téléspectateurs yow bàjjen loo ñuy tàggoo tey waa Saala tubaarkàlla macha allah dama ne këlépp ku sóob na yàq ndax Saala tubaarkàlla daan rek bàjjen mu def jéem bu saf sàpp ku sóob na yàq maa la ko wax jéegi dañuy jéegantu xoolal jéeg baa ngi maa la ko wax kenn weranteetul loolu man ku ma song dootoo ko defal ndax man matuma la apprenti ba fu ma la seen dangay buddi ñaali ñoqali barke Rasul maa borom ji bu neex bi tubaarkàlla macha allah kenn waxatu ko ay kenn du ko mën a waxati en tout cas daal kontaan nañ lool ci recevoir bi ñu la recevoir ma di la wax mën nga tàggu suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan waaw tubaarkàlla asalaamaaleykum damay nuyoo man xam nga damay nuyoo rek waaw ndeysaan dangaa baax ndax Sénégal jàmm rek a fi xëcc yàlla ñu defal jàmm ñu amiin yaa rabbi yàlla defal ñu sutura yàlla sàmm ñu koor amiin gi yaa rabbi yàlla bu mu doon suñu mujj koor amiin yàlla nañ koy wóor ay déwéni bay raam ci barke yonent bi amiin yaa rabbi amiin di gërëm nag sama borom kër ga ma bàyyi ci kër ga ma bàyyi ma defal jus bi maa la ko wax xam naa danga may jox kii bi dama yóbbu diñ ko yóbbul loolu dafa leer barkalla macha allah moom kaas bi Waly Seck moom kaas bi Waly Seck moom bi monsieur moom bi suñu monsieur Diouf moom bi monsieur Diouf tonton Diouf di ko gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér amiin yaa rabbi may ñaan nag Saala sama jëkkër ji daf maa jàppale ndeysaan Saala bi bu ma amee paasu Màkka bi Màkka bi may njëkka moom laa koy may yàlla na la ko yàlla yombalal ci barke Seydina Muhammad bëgg na ma yërëm na ma yéer na ma ndeysaan ma boo nekkee artiste am borom kër gu baax mu tere laa dem fenn ñu terewu ñu dem fenn dañuy dox suñu soxla liggéey suñu liggéey ñëw toogaat suñu biir kër lu ma nar a am nag te bokk ma ko moom yàlla ma ko suñu borom jox te yàlla dala koy jox insha allah rabbi yàlla yombalal la billet Màkka bi ci barke weeru koor gi balaa déwén nga ni ko jab wallaahi azim ma defar jus yi ñu wàcc foofu tubaarkàlla lépp daal di koy rajaxe ba foofu ni mut yal na la ko yàlla amiin yaa rabbal yombalal ci aalamiin barke Seydina may ñaanal Muhammad sama yaay ndeysaan yal na ko yàlla may gudd fan ak amiin yaa samay rabbi sœur samay rak samay mag amiin di ñaanal sama njaboot maa ngi ñaanal àdduna bi yëpp daal ndeysaan kon jeex na gis nga suñu mbokk téléspectateurs yi ma kontaanoon lool ci recevoir bàjjen mu nekk nit ku baax nit nag bala nga koo xam nga jàkkaarloog moom mu wax jox la nga wax jox ko boo gisee ni muy waxee ni muy ñaanee nga xam buy ñaan jàmm du ko yemale ci boppam da ko naan Sénégal àdduna bi yëpp yàlla na ñëpp am jàmm loolu nit ku baax doo nga ko mën yàlla na yàlla dëgëral
amiin yaa rabbal bàjjen aalamiin amiin. ma kontaanoon nag ci jàkkaarloog yéen indi leen bàjjen ci suñu émission fee mu fi ak feneen rubrique Femme Star ma di leen dox daje ba beneen yoon incha allah mais balaa boobu mënul ñàkk caméraman yi dañoo tardé tey waaye ma gërëm leen ndax liggéey bi metti na waaye ma gërëm leen rek sagal leen lépp Assane Gueye la bu taana moo fi jiitu may nuyu sëñ Saliou jiitu damay nuyu sëñ Saliou yow ah xam lu mu def groupe WhatsApp la ubbi sëñ Saliou dugal ma ci dugal ci képp kuy mag dugal na la ci ba pare génn groupe bi moom sëñ Saliou waaw loolu foog ñu lijjanti ko bu ñu paree dañ koy lijjanti bu ko defee ma daal di gërëm sama assistante yu ñaawul yi nga xam bu may tourné dañuy sonn bay bëgg a dee may mun a njaay gaati mbenga ak ndey seen di remercier sama famille du ma tay ci di ko wax bàjjen peccum leer bu neexee day jaatee ca mbagg ya ma jëlale nag ki nga xamante ni bii mooy sama borom kër kooku duma ko gërëm ñaan rek kaw ci kanam ci lu baax bari pour le berger wallaahi di gërëm sama sœur yi ndax dañ may jàppale dañ may woote bala may tourner éviter lii waxal lii defal lii di leen remercier dompat bi ngeen di domp pour lu may def mu jëm kanam yëg naa ko yal na yàlla dëgëral leen tey nag plus particulièrement ndem reem ñaa kooku nga xamante ni bii gannaaw bukki mbaar moo fi nekk yal na yàlla dëgëral ko yàlla sàmm leen sàmm ñu ci barke Seydina Mohamed merci d'avoir suivi à la prochaine bu leen fàtte abonner aimer partager bu ñuy wax Fanta Mbaye yàlla na xippee aljana firdaws dafa mënoon bisaab bu weex te bëggoon ko nag moo nekkoon jus préféré moo tax mënumaa tëj émission bi te mayuma ko yàlla na xippee aljana firdaws ci barke Seydina Mohamed barke weeru koor gi ñu nekk